may jox benn message nag jeunes yi surtout jeune jigéen ñi yéen a ngi jox seen bopp góor ñi ñu leen di def lu leen neex suñu paree dem nekk ak seeni xarit naan jigéen bi lii laa ko doon def. xalaatal sa ëllëg xalaatal soo demee ba am jëkkër say doom toog beneen waayu jóge fële naan de yéen seen yaay ni ma ko doon def wala mu koy wax feneen say doom jot si. xalaatal sa jouru mariage sa yaay bés boobu mu war a ndamu mu war a kontaan ci sa ndaw mu war a kontaan parce que doomam am na ndaw yar na ko fi mu ko war a yaree nga sëy ba pare gisuñu fa dara. préparer sa avenir xamal ni bés dina ñëw di nga am jëkkër. billaahi góor ñi seetuñ dara ci yéen lu dul seen yaram yi kese lañu bëgg ci yéen. dama koy wax nag di ko waxaat góor ñi jigéen ñi nekkuñu ay foyukaay nekkuñu benn mouchoir boo xam ne danga koy utiliser ba mu neex la soo paree nga sànniwaat. jigéen kenn du ko foowee jigéen kenn du ko nax pour am ko soo ko bëggee bàyyil ba takku ko. dañuy bëgg nit ki ndax julliteem ak mentalitéem ak physiqueam léegi ñu bëgg ko léegi ñu dem sëy ak moom dem ñaani ko takk ko wala duñu foo ak moom. lan moo tax ngay wax ak moom soo ko bëggul a takk da nga bëgg foo ak yaramu nit ki après nga sànni ko comme benn simple yàq. xanaa amoo xel est-ce que suñ ko jëloon def ko sa rakk dina la neex. xool nag mbokk yi on en prend soin dañ ko war a téye defar ko waaye ça ne se brise pas.